salaamaaleykum suñu mbokk électricien yi j'espère que yéen a ngi am jàmm donc tey dañuy ñëw si benn waxtaan bu ndaw rek donc dama xaw a libre tuuti jaar bureau quoi ci rek jàngat bu ndaw bi ñuy am souvent gars yi dañ ma koy wax dañuy naan jibi heure bi waroon na la fekk xam nga yor 4x4 xam nga xeeñ parfum xam nga dóor sa benn costume xam nga ñëw taxaw wax ak clients yi encaissé xam nga yow sa cartable rek nga yor xam nga di encaissé chantier yi di encaissé ci chantier yi yor say éléments yoo xamante ne ñoom ñooy gérer job bi donc loolu yëpp bëgg nañ ko quoi mais bon man même su ma amoon tey 4x4 jënd 4x4 yor moo nekk électricien bu ñëpp xam au niveau international sax je préfère être sur le terrain quoi parce que si peu d'expérience bu ma am parce que man électricité bi ma koy def bon ñi ma bokkal âge yombul nga gis ki def 25 ans si électricité yombul quoi donc man j'ai grandi avec xam nga et puis au bas âge ak sama papa dañ doon liggéey presque électricité lañ doon def gàllee xam nga yenn détails yooyu donc ce qui veut dire que dama ko teel naa ci teel ko mën macha allah mais lu ma gis mooy ñu ci bëri ñi nga xamante ne dañ gérer entreprise électricité gars yi duñu tax costume la ñuy kii xeeñ neex ñëw taxaw théorie mais en général gars yi taxawuñu quoi ñi si bon en fait du ma wax les 90% mais man mën naa ne peut 70% si ñoom nekkul ay gars yi xamante ne dañu taxaw techniquement mën nañ théorie nag quoi théorie affaire de kii ak yooyu mais sur le terrain c'est pas des hommes de terrain donc électricité day laaj être un homme de terrain parce que expérience bu ndaw bi ma si am liggéeyal naa benn américain pendant 8 ans dama gis ne ñoom d'habitude patron bi sax mooy gën a mouiller le maillot que c'est yeneen ouvriers yi quoi yeneen employés yi aussi am na lu ma marqué ci benn français bu ma doon liggéeyal xam nga gars yi naan sénégalais dañ xaw am culture français ak yooyu noonu ay wax rek la ñuy def jëf bi day néew mais français boobu franchement moom moo lay gën a mouiller le maillot parce que day ñëw sol sécurité am te moom mooy ingénieur bi day ñëw sol sécurité am sol tenue wàcc sur le terrain liggéey ak yow boo fëggee marto mu fëgg marto loolu def mu def ak tamit li ma gën a marqué je pense c'était 2010 2011 benn allemand mais waa ji kilotam sax lay sol pare pour raak ku liggéey naan pare pour raak lay pare pour job quoi xam nga sur le terrain mouiller le maillot bëri na ay chantier yoo xam ne da ngay dem bu nekkee chantier nasaraan yi boo demee doo xam kan mooy patron bi en fait parce que patron bi moom mooy gën a taq wala moom mooy gën a tilim sax yeneen ouvrier ñi nga xamante ne moom moo leen jiite donc loolu rek liñ si mën a jàngat mooy électricité nekkul métier boobu da ngay toog ci bureau yi rek di wax c'est un métier boo xamante ne c'est sur le terrain même boo jiitee équipe xam nga tey nga nekk benn chef d'entreprise jiite équipe ak yooyu boo dul dem sur le terrain di liggéey ak ñoom bien vrai que temps amul dañuy wax temps amul quoi si business mais bokkul ak yeneen électricité bokkul ak si réseau électricité bokkul ak yeneen business yi quoi en fait même bu nekkee tey chef d'entreprise ga da ngay wàcc sur le terrain da ngay mouiller le maillot man ñaata fois exemple bu ndaw bi may jox sama apprenti ma ne leen ñaata fois la ma nit ñëw fekk chantier di laaj ana électricien bi ñu ne ko diw mooy électricien bi mu ñëw fekk ma tax mu ne ma salaamaaleykum électricien bi laay laaj ma ne ko maa ngi nii mu ne ma non chef électricien yi laay laaj ma ne ko man maay chef électricien yi mu ne ma non yow est-ce que amoo keneen quoi sa chef yow ma ne ko fii man maa fi chef chantier man maay chef électricien donc loolu la si jàngat bu ndaw ci société bi dañuy jàpp ne comme l'habit ne fait pas le moine d'habitude loolu la ñuy wax mais bon mais ñun ci suñu biir sax gëmuñu loolu en fait parce que ki sol costume cravate bu ñëwee taxaw waxaale chantier ni mu koy amee ak 4x4 mooy gën a yomb que tey ki dawal scooter wala ki yor vélo xam nga wala ki yor dugg car rapide dugg bis ñëw wala louer taxi ñëw ni ñu koy respecté du bokk ak maanaam prix bu tegee prix gars yi luñ ci amuñu fitu waxaale par rapport ak tey boo yoree 4x4 nekk électricien yor 4x4 boo tegee prix gars yi luñ ci c'est bien beau pour le business mais à la base il faut nga am skills bi maanaam il faut nga am savoir faire bi d'abord parce que électricité nekkul ay affaire de da ngay ñëw théorie bien vrai que d'après mon expérience bu ndaw bi ma si am bëri na ñoo xamante ne tey am nañ BT par exemple wala ay BTS en électricité ak yooyu mais sur le terrain dañuy taxaw xaar parce que man yàgg naa jaar si yu mel noonu quoi da ngay taxaw xaar yow ingénieur bi sax da ngay taxaw xaar di nga wax mais da ngay taxaw xaar donc lu ñu si mën a jàngal rek mooy c'est bien beau quoi c'est bien beau xam nga structuré wu yor sa 4x4 xam nga yor sa kii neex lameñ parce que noonu la ñuy bëldee sénégalais loolu la gëm quoi l'habit ne fait pas le moine mais sénégalais gëmul loolu quoi mais ñi gën a aay
la preuve rek lu tax man du ma liggéey ak entreprise parce que man sama yëfu bopp laa sama business bopp loolu laa mës a prôné bi may nekk booy ba léegi sama yëfu si sama bopp laa nekk quoi bien vrai que jaar naa ci ay entreprise ak yooyu mais li ma si njëkk a jàngat mooy souvent sa xam-xam bi du dem duñ la bàyyi nga liggéey ak sa xel mun nga nekk presque 1 an 2 ans les mêmes choses ngay def doo xalaat doo créer te électricien bien vrai que électricité bien vrai que tey tubaab bi moo créé ne lii phase la lii neutre la mais sénégalais bi war na mën a am apport xam nga war na mën a def ay affaire parce que asiatique yi ñoo ñu gën a raw ci électricité ak ñan chinois waaw bon asiatique yi Inde Chine xam nga ñoo ñu gën a sori ci loolu parce que ñoom bien vrai que jël nañ li tubaab li ñu jàng mais aussi jëm nañu innover def ay affaire donc dafay baax parce que bon métier la bu kii quoi boo xamante ne da nga war di xalaat di xool xam nga on te dit pas de contourner les règles mais souvent nga utiliser sa xel nga xool xam nga tester te yooyu yëpp da nga koy jàng sur le terrain donc moo tax may insister si booy nekk school ak yooyu ma ne leen da ngeen di wàcc sur le terrain ngeen di jéem a fighting xam nga di xam yenn secret yi sur le terrain ngay xam ne lépp parce que par exemple comme man du ma tagg sama bopp mais yombul ma dem dépendance si dépendance ma bañ a trouver panne bi yombul sama booy yi may seetaan peut-être mun nañ leen seedal loolu yombul comme ma dem si benn kër mu am panne électricité man trouvé wu ma panne non loolu yombul vrai parce que dama ko xoslu ci gas mbedd Grand Yoff yi ñun ñoo doon gas mbedd Grand Yoff di gas di dugal ay fil di dugal sans même protection di gas di dugal xam nga di débrouiller di jël ay câble téléphone lu nekk ñu dugg si di bricoler courant donc léegi loolu sur le terrain après da ngay am skills boobu noonu maanaam da ngay am savoir faire boobu sur le terrain lépp lu cóol di nga xam noo koy dépanner comprendre nga lu mu cóol boo taxawee tim courant bi teg lu mu cóol yor sa métrique sa testeur di nga dem ak moom xam nga sur le terrain lañ jàng yooyu yëpp et puis sur le terrain jàngalu nañu woon ne comme quoi que bu njëkk boo demee boo amul testeur ampoule ngay jël mais inconvénient mooy mun nga tester ba laal 380 mu ne boum sa kaw yooyu yëpp ça nous est arrivé donc moo tax ma ne comme ñun ñi ma bokkal âge ñi si def ay 25 ans si électricité bëriwul mais expérience bi ma am bu ndaw dama koy partager clients yi partager ko ñëpp bien vrai que vidéo bi dina gudd mais bu leen di jékki-jékki di wóolu ay nit yoo xam dañuy yor 4x4 xam nga ñëw taxaw je suis chef d'entreprise de telle chose de tel ñi si bëri amuñu skills te puis c'est des businessmen ñoom xaalis la ñuy wër xaalis amuñu passion si métier bi ñoom xaalis lañ ciy wër donc xam nga kuy wër xaalis ak koo xamante ne da ciy def ak xolam bokkul quoi comprendre nga ñoom mën nañ la arranger ci matos xam nga def lu leen neex mënoo leen yóbbu fenn mënuloo leen dara donc loolu noonu dama bëgg xam nga ngeen si bàyyi xel bu leen gis nit rek que mu ne la électricien laa rek nga wóolu ko il faut nga bàyyi ko mu def ñu xool américains yi ñooy wax loolu da ngay def ñu gis foofu la réew mi toll ko en fait Sénégal bu ñu bëggee avancer il faut ñu adopter système américain bi mooy quoi que bien vrai say diplôme lu mu bëri nit ki bu ko wóolu ci loolu il faut mu def nga gis ok bien vrai que vidéo bi gudd na mais bu xam nga tàmmuma di def ay vidéo yi mais xam nga boo am nekkee si benn communauté il faut ngeen di sottante xalaat xam nga ci domaine bi ngeen nekk na muy doxee xam nga vis-à-vis yenn entre électriciens yi yenn entre clients yi ak yooyu donc day am solo maa leen jaajëfal xam naa vidéo bi gudd na